kon ñooñu ñëpp ñoo bokkul atte kii julli sàcc kii julli sol luñ wërta sol moo xam sooy la wala or la kii julli di xool lu xaraam ñoom ñooñu ñëpp ñoo bokk benn atte waaw julli di sàcc nag moom xam naa lu xorom la waaye aouzu billah bismillah asalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallam taala ki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu leen di nuyu leen ziyaar bu baax baax di leen dalalaat ci seen chaîne bi di Al Bachir TV ñu tey ñu fas yéene tàmbali sunu ñeen fukkeelu jataay ak juróom benn muy 46e partie insha allah tey nag fas yéene naa jàngale ay ponk yu am solo bokk na ca ku gestu ci julli koo xam ne dafay julli daal di gestu wala mu dum mooy xibla wala muy julli sol loo xam ne waru koo sol wala muy julli ci biir julli gi mu daal di sàcc wala ci biir julli gi mu yàq njàng mi wala mu juum wala mu gàkk wala yu demee noonu yooyu yëpp incha allah dana ci wax mu ne kon wa man iltafata ku gestu fi salaati ci julli saahiyan di aji juum fala shay'a di dara alayhi di ko war koo xam ne dafay julli ci biir julli gi mu daal di gestu te fekk na boo ba muy gestu dafa juum nee na bu boobaa dara waru ko maanaam lam def daal gërawut waaye nga bàyyi xel gestu bii muy wax nag jubluwu ci ñun ci wolof bu ñu ne gestu nga xam ne ku nekk ci sa gannaaw nga dem xool dangaa wëlbatiku sa gannaaw xool sa gannaaw loolu ñun moom la ñu tuddee gestu jubluwut loolu lim jublu mooy yow dangaa xool ku doon romb sa côté ndeyjoor wala sa côté càmmoñ mooy sa côté gauche wala droite nit la fa romb wala dara rek nga xool ko loolu lay tuddee gestu nee na bu boobaa nee na loolu luñ sib la yenn saa yi nga seetlu lu mel noonu ci ñuy julli koo xam ne daanaka lu ko romb mu xool ko loolu nee na luñ sib la bu dee ne juumte ko waral maanaam dara waru ca bu dee juumte ko waral mu ne wa in istadbara neem du mooy na alxiblata xibla xataan na dagg asalaata julli ga bu dee ne nag moom dafa du mooy xibla ndax mooy kon gestu bi ñu doon wax ci wolof bu ne wolof bu ne gestu mooy dangaa xool koo xam ne daf la féete gannaaw kon dangaa mooy xibla dangaa du mooyu kon bu boobaa sa julli yàqu na daggal julli ga nga commencé waat dégg nga moo xam yàgg tey moo xam te yóbbu nag kon ñaar yooyu la ñuy wax ci gestu maanaam gestu moom benn nga xool sa côté ndeyjoor wala càmmoñ waaw sa côté gauche wala droite loolu bu dee yaa ko tey dañ ko sib bu dee teyoo ko dara nekku ci bu dee dangaa xool sa gannaaw nag moom comme ñun li ñu tuddee gestu boo ko tey boo ko tey sa julli yàqu na daggal julli nga commencé waat waman solla mu ne ku julli bi xariirin ci sooy ñuy wax sooy aw bi zahabin wala ci wurus mooy or aw saraxa wala mu sàcc fi salaati ci julli ga aw nazara wala mu xool mu xaramal lu ñu xaraamal fa huwa moom aasin aji mooy yàlla la waaye wa salaatu ak julleem saxiixatun aji wér la ki nga xam ne dafay julli sol loo xam ne waru koo sol mel ne góor gi julli daal di sol sooy te xam nga sooy dañ koy tere góor waru ko sol yow ba pare ngay julli daal koy sol nee na sa julli baax na waaye nag mooy nga yàlla dangaa def loo xam ne dafa araam jotewut ak dara sa julli nag maanaam sa julli ga moom baax na amul problème waaye nag am nga bàkkaar ci loolee nga sol wala nga sol or nga takk or wala nga sol ko xam nga bu dee góor it ñu bàyyi ko xel mooy or moom jigéen lañ may mu takk ko jigéen kese lañ may mu takk bu dee góor maanaam bu dee xaalis jaaro lañ la ci may nga takk ko te jaaro bi sax benn lay doon te daa am nu mu war a toll moom rek lañ la may nga takk ko bu dee góor
bu dee jigéen nag moom sañ na ko takk sañ naa takk or yooyu amul problème yow góor ñu tere la nga takk or ba pare nga dem takk or di julli maanaam mooy nga yàlla takk gi nga takk or rek maanaam mooy ak mooy yàlla la bu ko defee nag jotewut ak nee na jotewut ak dara julli ga nag moom nee na teewul julli ga baax seen saa yi gis ko jigéen góor ñoom liñ julli di takk seen voilà lu ma tam mooy tandiku la ndax maanaam même bu dul julli gi sax dañ la ko tere rawatina nag bi nga nekkee ci julli wala ngay julli ba pare daal di sàcc wala loolu it lu xoromu la de voilà yaa ngi julli ci biir julli gi nga jëlee fi jàmbur waaw nee na moom it jotewut ak dara julli ga nee na sax julli baax na de waaye nag mooy nga yàlla waaw wala ngay julli daal di xool lu xaraam ci biir julli gi nga xool lu xaraam te fekk na boobu yaa ngi julli doo xam dañ laa tere nga xool ko ba tey nee na jotewut ak dara julli gi nee na mooy nga yàlla rek yooyu yëpp daal kon boo ci def sol lu ñu war a sol wala nga sàcc wala nga xool lu ñu war a xool yooyu yëpp boo ci def nee na du joteeg dara julli gi maanaam julli ga baax na waaw waaye nag mooy nga yàlla ca jëf joojee nga def te muy luñ tere nga bàyyi xel rek nag lam la waxoon ca gannaaw ne la ki nga xam ne dafa ragal yàlla moom buy julli day teewlu ci xolam màggaayug yàlla gi màggug yàlla gi moom lay teewlu ci ab xolam di màggal yàlla di toroxlul yàlla loolee nit ki bu ko deful rek di def leneen ma ngay wàññi tiyaabaam kon nga xam ne léegi mën naa julli ba julli gi jeex te du am benn fepp tiyaaba ci julli gi waaw bu dee ci fiq nag mu fiq mooy ñii li ñuy jàngale nii mooy lislaam ñii li ñuy jàngale moom la ñu woowee fiq ñoom moom amuñ problème maanaam yow buñ ne julli loo 4 rakka yow julli nga 4 rakka ñoom day amuñ problème dañ naan la sa julli baax na amul problème waaye nag ci biir julli gi mën nga cee def loo xam ne nag mën na tax doo am benn tiyaaba moom mooy ñàkk a teewlu di julli di sàcc di julli di xool liñ la war a xool wala di déglu wala dem na yooyu sa julli mën naa baax comme moom ni mu ko waxee voilà waaye nag julli ga mën nga caa bañ a am benn tiyaaba la julli di jëriñ it julli googee mën na la ko bañ a jëriñ mooy li alquran naan inna solata tanha anil fahshai wal munkar loolu julli mën na la cee bañ a maanaam julli dafa war a tax yow nga nekk nit ku baax doo wax lu bon doo def lu bon julli bu la tiiwut a def loola rek ça veut dire que sa julli baaxut maanaam na ngay jullee baaxut dara voilà kon loolu ñu bàyyi ko xel commentaire la woon ci lu ma doon yokk foofu mu ne waman xaalita ku juum fil qiraat ci njàng ma bi kalimatin ca baat min gayri al qur'ani lu bokkut ci alquran sajada na sujud ba'da salaami ci gannaaw salmal boo xam ne dafa juum ci bi muy jàng ci biir julli gi mu juum ci baat boo xam ne daal bokkut ci alquran mu yokk ko te baat bi bu ñu xoolee kamil bi yépp baat bi nekku ci kon boo dañ naan ko yow da ngaa yokk ndax da ngaa wax loo xam ne bokkut ci alquran kon da ngay sujjóot ba'da salaam waaw waaye day fekk mu tege ci njuumte dégg nga yenn saa yi ngay teel xale mu yàq baat yàqin woo xam ne baat ba nam ko yàqee amut ci alquran bu boobaa dafa juum waaye bu doon julli la dañuy jàpp ne dafa yokk day sujjóot ba'da salaam kii tari ne wa may yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa may yaqnut moom mu ñëw daan ne wa may yanqut amul ci alxuraan loolu ak yokku la ndax baat bi bu ñu xoolee kam yépp nekku ci dégg nga qaala ata'buduuna maa tanxituun mu ne qaala ata'buduuna maa nixuun xaw ma nu mu ko ca waxatee waaye yenn saa ñu yàq-yàq boo xam ne moom jëmmi baat bi ci boppam mi ngi ko waxee amu ci alxuraan dégg nga waaw bu dee njuumte la nekk ci biir julli kon da ngay sujjóot ba'da salaam voilà loolu nag booy dem ci suñ jàkk yi moom yenn saa yi nga taseeg imaam yoo xam ne moom
daanaka duma leen du tënewuñ ma daal tënewuñ ma wax alxuraan joo xam ne moom suñ fatiha bii rek daanaka da ciy dal nit ñi jàng fatiha yow iyaaka na'budu fi mu doon bëri na ñoo xam ne iyaaka na'budu la ñuy jàng te fi mu doon na'budu amu ci alxuraan kaamil bi yëpp na'budu amu ci am na ñoo xam ne alhamdu la ñuy jàng alhamdu ndu amul ci arab man waxuma la ci alxuraan sax waaye arab ci boppam amul ndu dégg nga alhamdu du la am mais amul ndu saa yi dégg iyaaka na'budu iyaaka déedéet alxuraan amul iyaaka la am iyaaka xam nga iyaaka ak iyaaka bokkuñ yooyu mat nay bàyyi xel bu baax a baax waaye nag wa in kaana nem nekk na min alquran it di bokk ci alquran fala sujjóoda déet ab sujjóot alayhi di ko war illa an yataxayyara ndara bu dafa soppi allafzu baat ba aw yafsuda wala mu yàq almaxnaa maxnaa ba kon bu boobaa fa yasjudu dana sujjóot ba'da salaam ci gannaaw salman nee na bu dee baat bi mu yokk moom ci alquran la bokk maanaam moom fi mu ko yokk foofa la wërta dugg waaye nag baat bi am na ci alquran dégg nga nee na kon bu boobaa ab sujjóot du ca war waaw duñ jàpp ne da ngaa yokk déedéet duñ ca sujjóotante lu dul ne nag yow baat ba da nga ko waxee noo xam ne fa nga ko dugal mën naa soppi maanaa ba wala sax yow nga taxyiir lafsu bi baat bi ni ñu ko war a liire comme ni ma doon wax léegi da nga ko changé waaye da ngay sujjóot ba'da salaam dégg nga waaye bu dee baat ba ci alquran la bokk yow nga juum ci indi ko foo xam ne waroo ko faa indi te maanaa ba dara yàqu ca kon bu waa sujjóot du ca war waaye bu dee bu ñu xoolee nag maanaa ba dana yàqu dañu jàpp ne kon da ngaa yokk da ngay sujjóot ba'da salaam bu dee baat bay da nga koo changé taxyiir ko ba tey da ngay sujjóot ba'da salaam dégg nga lu mat a bàyyi xel la kon foofu la ñu taxaw tey incha allah ci suñu bindu tey bi lépp lu ci jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci dëng ci ko doon leeral la ñu koy jéggaloo na suñu borom doon la ñoo defal tawfiix ak taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.